jaam Sénégal ba léegi nii mi ngi ci guddi yu bët setagul waaw ñu laaj sama naataango yi lan moo tax mu wax li nu mel ñu nekk heure bii nii ci bëccëg mu wax ni ñu ngi ci guddi loolu mooy lan ne guddi de du guddi bu lëndëm kirip à partir de 7 heures ci ngoon du loolu kese guddi mun na nekk en pleine journée ndaxte ku nekk gis na Sénégal temps yi moom manifestation gauche droite Sénégal yëpp looloo am ku nekk gis na li nu mel naka noonu itam gis nañ nit ñi ñàkk seen bakkan sama naataango yi wax ni waaw looloo tax ma wax leen loolu sama naataango bii di journal Les Échos lan mooy xew mu ne kaw ndaxte ku nekk gis na manifestant yi lu ñu yàq di Auchan yi yàq di ay kër yàq ay këru tasu bi xibaar ku nekk gis na li nu mel Sud Quotidien ne le République dicte sa loi daanaka gars yi ñoo dicté seen loi daanaka état amatul sama naataango bii di journal Enquête ne de la fureur du sang ndaxte ku nekk gis na nit ñi nu ñu meree deret ni muy tuuroo sama naataango bii di journal Enquête yokk ni waaw démb man maa yéemu ci yàlla ndaxte ku nekk gis na tension bi amoon ci côté caserne Samba Diéry Diallo nekk xam na kii di Ousmane Sonko foofu lañ ko te jàpp ko képp ko foofu sama naataango ne démb metti woon na ci côté centenaire sama naataango bii di journal L'Observateur ne abat la violence dañu xam ne dëgg abat la violence ndaxte ku nekk gis na tey jii nii Sénégal fu mu jëm abat la violence man la laa wax waaw affaire Sonko fu mu toll ni cadre bi tombé état du Sénégal wax na nag démb ku nekk dégg na kii di Antoine Diome mooy ministre de l'Intérieur nee na waaw man lii du jàmm de waaye nag xam nañ ñi def li du mel ñu laaj Antoine Diome waaw mooy def li nu mel ma ne am na ay nit ñoo xamante ni ñu xam lañ leen ñoom ñooy def lu ñuy mel xam waaw looloo am na ay force occulte yoo xamante ni ñoom ñooy xomba taal bi INSEPET def ko mel ni foog ñi gisuñu leen ñooy leen di gis dañ leen di jàpp un à un incha allah mën naa tàngu journal L'As ne l'état se radicalise daa mer na de nag di Antoine Diome bàyyul dara kii di Sonko ndaxte jàpp ni bokk na ci lii xomba taal bi te démb ku nekk gis na ay arrestation yoo xamante ni am na itam ndaxte kii di caat jàpp nañ ko société civile ak opposition dañoo bëggoon marché waaw jógee place Washington jëm place Soweto ñoom ñoo ne woon loolu la ñuy def dem daanaka def seen marche sama naataango bi di suur saa ne waxal marche waxatil marche ndaxte lii du marche waaw marche bougé au mètre loolu marche la Khalifa Sall Barthélémy Dias n'ont pas bougé d'un iota jógee wuñu sax immeuble Kébé sama naataango loolu la wax incapable de franchir le seuil du périmètre sama naataango ne manifestant yi daanaka bi ñu mere dañoo dem ci mairie Dakar saccagé ko yàq sur ça loolu la yox ma naataango yi ne waaw saccage waaw suite bote dossier boobu fu mu toll ma naataango yi ne ma wax leen ko démb kii di Ousmane Sonko demoon na ci doyen des juges ngir mu entendre ko waaye nag lu mu fa jëlee neexul ndaxte yokkal nañ ko beneen charge ne ko waa affaire viol 1 deuxièmement kontel trouble à l'ordre public ñaar doyen des juges ma yokkal naa la troisième mooy insurrection appel à l'insurrection boo xamante ni 8 mars yi naay fàttaliku 14 jeunes yi ñu jàppoon waaw boobu lañ koy greffe ne ko nag léegi nag am nga 3 charges ci loolu sama naataango bi di journal L'Observateur ne doyen des juges moo ne de ku dekk xam na démarroon na instruction bi concernant affaire du viol ak menace de mort jotoon na sa décerné mandat d'amener ñu indi kii di Sonko ci bureau mu déglu ko par force waaye nag audience boobu daanaka dañ ko renvoyé ndaxte avocat Ousmane Sonko yi ñoo ne ñun nañ ko renvoyé ba leen sama naataango ne le doyen des juges corse le dossier Ousmane Sonko sama naataango ne lii moom metti na de ndaxte ku nekk xam na fu mu toll nii nguur gi radicalisé na beneen boor bi Ousmane Sonko ak gaayam itam dañoo radicalisé naataango mi di journal Le Quotidien yokk ni waaw lii nii waaw léegi kan mooy séparé ñaari ñu laaj ko mu ne xamul de ndaxte ku nekk xam na ñaari bu ñuy xeex foog mu am koy séparé waaw société civile anamu ndax mën na ci ñëw séparé la journal bi ne bàyyi ma société wax ma leneen bur ma wax ko affaire société civile amul crédibilité mënu ci dara looloo tax mën naa tàngoo ne loolu moo tax kon yëf yi mi ngi continuer te fu mu toll nii ku nekk gis na pëccoxo bi nu mel naka noonu itam nu ñuy incendier ay kër kilifa sama naataango journal Libération ne waaw ku nekk gis na maison familiale gi di Marième Faye Antoine Diome Birima Ndiaye ñoom ñëpp dañ leen attaqué naka noonu itam këru maître El Hadji Diouf sama naataango ne ñoom ñëpp dañ leen visé naka noonu itam TFM RFM Mbour wala RFM Mbacké permanence APR Saint-Louis bërëb yooyu yëpp sama naataango ne dañ leen yàqati dem visiter leen yàqati leen sama naataango ne lii moom doy na wax seen dëkk aw naka noonu itam magasin Auchan yi mu toll nii moom daanaka perte nañ seen magasin amatul Auchan presque amatul Dakar dañoo yàq lépp jël luñ fa fekk yóbbu waaye nag l'ONU rappelé na nguur gi droit sénégalais yi manifester waaw droit la boo xamante ni mi ngi ci constitution am nañ droit marche droit manifester waaw nguur gi warul leen empêcher lu ni mel ñu laaj sama naataango waaw président de la république lu mu ci
président anamu ndax mi ngi ci mim réew kenn déggu ko sama naataango bi l'observateur ne président mi ngi fi te démb def na parade daanaka dafa génn ci centre ville bi di xool manifestant yi lu ñuy wax sama naataango ne amoon na ay garde corps yu bëri encadré ko muy dem di def genre défilé bu ndaw ngir xool lu xew sama naataango ne démb de parade du président Macky Sall au centre ville hier soir ngir constater daanaka lu xew ñoom nag président nag dafa jël avenue Lamine Gueye Blaise Diagne Malick Sy balaa muy def demi tour ci rond point RTS sama naataango bii di Soleil ne manifestation yi nag nu mënta mel nañu waxante dëgg lii bu dàkkul dina indi njàqari sénégalais yi waaw ndaxte day tax kon Sénégal dootul am ay investisseur ndaxte doo jël sa dërëm dugal ko ñu yow yàqati ko nu ñuy def Auchan yi waaw sama naataango ne ñu deful attention de moom mooyul kenn dootul indi dërëm ci Sénégal di investir ndaxte bu fekkee ni manifestation am na dañu ñëw caxate yàqati ko loolu moom problème la sama naataango loolu la wax sport sama naataango bi di journal record wax nag ci match bi nara am diggante Teungueth FC ak Mouloudia d'Alger sama naataango ne gannaaw bi mu amee défaite ci extérieur 2-1 bi mu joué contre Espérance Tunis naka noonu itam am nul blanc contre Zamalek Teungueth FC tey yi foog mu góorgóorlu affronté kon Mouloudia d'Alger gagné ko ci stade Lat Dior bu Thiès sama naataango ne nañ góorgóorlu gagné kon Mouloudia d'Alger ci 3e journée Ligue africaine des champions ñu wax ci championnat yi ci Europe naataango bi di journal Stade Quotidien ne affiche yu am doole lay doon ci Europe ci week-end bi Bayern dina jouer contre Dortmund Atlético Real naka noonu itam Manchester City ak Manchester United naataango ne match yooyu match yu am maana lay doon ñu jeexal ak sunu lamb sama naataango ne toll ni Lac 2 Eumeu Sène affiche boobu boo moyul dina tàkk suuf waaw ñu laaj sama naataango bi di sunu lamb lan moo tax mu wax li nu mel mu ne ku nekk xam na le 4 avril la combat boobu war a am waaye nag ku nekk gis na réew mi nu mel insécurité bi xeex bi pëccokoo bi waaw loolu àndul ak lamb waaw sama naataango ne insécurité dans le pays peur sur Lac 2 Eumeu Sène boo moyul de bëre boobu dina tàkk suuf jërë ngeen jëf